Khelcom matin xibaar yu leer xibaar yi gaaw nag te dëgg Khelcom matin abonné leen Khelcom matin xibaar yu leer xibaar yi gaaw nag te dëgg ne ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor. mbaa yéen a nga ca ñetteelu vague mbasum Covid-19 gi noonu lam-laame ci Sénégal ak variant Omicron bi samp na nag ci réew mi ñetteelu ñàkk mbasum Covid-19 bi bés bu la journée léegi leer na naan ñi ndax état bu Sénégal nee na ñetteelu ñàkk mi ci mbas mi moom mënta ñàkk docteur El Hadj Mamadou Ndiaye directeur de la prévention moo ko xam ne ni ki démb ndaxte nee na ñàkk bi ni ki tey ji ci alxames gi lay tàmbali te lu ji ñàkk variant Omicron bi ci réew mi mooy ñàkk yéeglekaay groupe immédiat bi ne juróom benn téeméer ak ñeenti nit ñoo am yees bi Covid-19 ni ki démb ginnaaw xayma bu ministère de la santé ak action sociale laas ni variant Omicron mi ci réew mi doot de symptômes yi taxu ko saf sàpp waaye ni muy lawee ak wàllaate ci réew mi Sénégal daal doy na waar looloo tax ba ñetteelu ñàkk bi ci basum Covid-19 bi du mën a ñàkk ci Sénégal te ñàkk wi ni ki tey ji lañ koy tàmbali maa la ko wax de Le Soleil ne nga yëg nga ñàkk yëg ñetteelu dose Covid-19 bi du mën a ñàkk te ndogal bi démb la daanu bàyyi ko ci ministère de la santé ak action sociale ci làmmiñu directeur de la prévention di docteur Mamadou Ndiaye yëglekaay bi ne muy médecin chef de région yi ak district sanitaire yi yëpp kon nee nañu nañu tëgg ci mbir mi ngir mu gën a yaatu daj ci réew Sénégal wër nga këpp Le Soleil ne lu toll ci benn million ci doomu aadama ak juróom-benn téeméer ñaar fukk ak juróom-ñett ñoo jotoon ñàkku ci mbas mi ci Sénégal L'Observateur ne attention ndaxte professeur Moussa Seri nee na antibiotique yi ñuy jël ci mbas mi bu ëppee nag mën na jur loraange ak musiba gu rëy ci wérgu yaramu askan wi campagne bi door ci réew mi ak fitna gi jolle ci réew mi looloo tax ba askanu Sénégal gépp seen fitna gi jaf-jafe ci réew mi Libération ne ginnaaw ndorteelu campagne bi fitna gi nag ma ngay jax-jaxi fu ne ci Sénégal Ousmane Sonko ñi dal Pastef candidat Yewwi Askan Wi ca Ziguinchor ni élection yi nag élection la yoo xam ne ñoom waa Yewwi ñoo ko samp dëgg seen diggante ak Benno Bokk Yaakaar ak njiitu réew mi Macky Sall Barthélémy Dias Ibn Jean-Paul Dias candidat Yewwi Askan Wi ci Ndakaaru capitale bu Sénégal ne noppi na ngir soppi xarkana bu Ndakaaru ba noppi suqale ko gu rëy am ci askanu Sénégal gépp rawatina ci Ndakaaru ginnaaw programme bi mu bëgg samp ci capitale bu Sénégal moom Barthélémy Dias yamu ca ndaxte nee na programme bi nag da ci fas yéene ànd ak waa Ndakaaru gépp ngir ñu jëmal ko ngir ku nekk mën ci gis boppam Abdoulaye Diouf Sarr ne bëgg-bëggam ci Ndakaaru capitale bu Sénégal di Ndakaaru bu bees lépp lu mu laaj dana ko def ndaxte nee na du bàyyi lenn ci bëgg-bëggam ngir askanu Ndakaaru gépp mën ci gis seen bopp Rose Wardini ci Kaolack nii Kaolack tey la gën a salte tey la gën a tiim tey xar kanam bi nag lu waral dañ leen ndaxte nee na Kaolack kenn mën si koo xàmmee yéeglekaay bi yamu ca ndaxte nee na am na benn militante bu Bamba Fall boo xam ne dañ ko teg loxo waxtu wi ma ngi ca loxo yoon ndax xale bu jigéen bi dafa agressé benn militante bu Cheikh Tidiane Ba Messi moom Libération yamu ca ndaxte nee na am na benn waay joo xam ne dañ ko agressé ca Kaolack te moom jege ñaale Serigne Mbuub la te ki ko agressé waxtu wi kon ma nga ca loxo yoon bés bi la journée jege ñaale Bamba Fall bi kay ñu teg loxo waxtu wi fukki fan ak ñeent yoru janvier gi ñu nekk lay génneeku ci ëllëgam xam ndax day des ci kaso bi am dañ koy bàyyi mu ñibbi këram La Tribune ne nga yëg nga ñàkk yëg lu wax ji bëri jàppale daal fitna gi ñàkk luy baax la ci réew mi daanaka fet seddul ndaxte agression yaa ngi mel ne tulleeg mala ci réew mi jëm ci militant yeeg responsable politique yi ci Sénégal yëglekaay groupe des médias bi ne As Babacar Gaye bu réew mi dañ ko agressé saaga ko ba noppi joru koy xeer ca Ourossogui ca Kër Massar ak ca Yoff candidat gëm sa bopp ñoom doy ñu bay des ndax gars yi fitna dëgg lañ yebbi seen kaw yëglekaay bi ne ca Grand Yoff moom am na benn militant bu gëm sa bopp boo xam ne paako lañ ko jam wala lii tamit mbaa jàmm la ginnaaw fitna gi jolu ca Kaolack yëglekaay bi ne procureur bi nag ubbi na ci l'enquête ngir mbiri leer nañ ba mel ni jotum midi vox bi ne li war a leer kay te war a jeex ci réew mi mooy fitna gi jolu ci Sénégal jëm ci campagne bi ndaxte li ñuy nemmeeku ci réew mi Sénégal mooy campagne bi ak fitna gi dafa mel ni kon kenn mu ne su leen tàggale ci réew mi vox bi dama demal ca Mbàkke foofee nag gars yi ñoo doon raak waa Yewwi Askan Wi ak waa UCS am na si nag ñu bëri ñoo xam ne am na ci gaañu ci ñaari wàllu yëpp samp guerre bi seen diggante ci Ndakaaru capitale bu Sénégal yëglekaay bi ne ma gars yi dañoo songu kër Pape Diop ba moom njiital bokk gis-gis nee na daa fas yéene yóbbu mbiri ci kanamu ëttu attakaay ci Sénégal ca Mermoz ay jegeñaale Zator Mbaye ñoo songu attaqué ay jegeñaale Bayla Gueye wala lii tamit du neex de Sud Quotidien loolu ci mënti dégg xamal ni campagne bi moom naqari na ba noppi ginnaaw fitna yu jolle ci réew mi ba tax njiitu réew mi Macky Sall di woo ñëpp ci dal ak jàmm gu sax dàgg ci réew mi ginnaaw élection yi teru ci Sénégal waa CURUS ne tey jii la ñuy siffé charte non violence bi ci Sénégal ngir benn fitna bañ a jolli te nag loolee ñu ngi ciy xaar kilifa yi ci wàllu politique yëpp ku nekk si ñoom xaatim ko ngir dox jàmm ak sàkku jàmm ci réew mi ci élection yi Les Échos ni raag bi daal tàmbali na te nag mbiri seddul fenn ci Ndakaaru capitale bu Sénégal ak ci biir réewum Sénégal wër nga këpp ndax Pape Diop ñi dal bokk gis-gis ginnaaw song bi gars yi def këram nee na mbiri nag da ko fas yéene yóbbu ci kanamu ëttu attekaay ndax plainte lay yóbbu lal ko ci ko table procureur ca Yeumbeul Sud raag bu saf sàpp moo fa jolli diggante militant wu APR yi Source A Le Quotidien Vox Populi L'As ak Les Échos ni Barthélémy Dias Ibn Jean-Paul Dias candidat Yewwi Askan Wi ci Ndakaaru capitale bu Sénégal dema fëtal na
programme ci Ndakaaru bu ñu bokk ginnaaw bu ñu ko sampee mu doon seen mbër ndaxte moom nee na ci juróom benn axe la ko lal ba noppi dal ci kaw Macky Sall njiitu réew mi ak defante ba mu saf sàpp ak Soham Wardini maire bu Ndakaaru bés bi la journée ca Matam moom jàmm jeex na fa tàkk ndaxte diggante bu xajam ak bu takk su moo am waxtu wi diggante Farba Ngom ak maître Malick Sall jëwriñ gu ñu dénk wàllu justice yoon ci Sénégal ndaxte moom Farba Ngom mayul dara maître Malick Sall ndaxte nee na dafa nañ ñukk ni yàq wu taajee coalition Benno Bokk Yaakaar mi ko samp ngir mu doon seen mbër ba noppi moom maître Malick Sall di dem jàppale beneen liste bu sampe ci diwaanu Matam loolay tax nag moom Farba Ngom ne ma ngay sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall mu tekki noomal tànk maître Malick Sall ndaxte nee na daaw war Benno Bokk Yaakaar bu Matam gépp la tribune ne élection locale yi kay ay gox ngi yoo xam ne du sedd mukk tàmbale ko Parcelles dem ba Grand Yoff jaare Biscuiterie Médina ak ca Mermoz ndaxte fa la njëkk liy baxee ndaxte gox yi yëpp bu ci gën a tàng nga ne ma bii la les économies fitna gi moom yemul rek ci Sénégal ginnaaw campagne bi ndaxte am na benn doomi Sénégal boo xam ne nañ ko fàtte États-Unis ca Atlanta waa ji nag Omar Mbodj tudd fanweeri at la am ay bal lañ ko fëgg ci benn oto boo xam ne moo fa nekkoon ak i xaritam Le Soleil ne njiitu réew mi Macky Sall yokku na ci diiru benn at engagement wi ASP yi dogal bi démb la ko jël ci conseil des ministres bu ñoon amal ci Sénégal Le Témoin ne campagne yi ñu ubbi jëm ci njënd ak njaayam gerte bi ci Sénégal baykat yi tey la ñu gën a sonn gën a daji coono ndaxte njëgu état bu Sénégal samp ngir ñu jënd ko gerte gi di ñaar di juróom fukki dërëm waa Sonacos ak opérateur privé yi ñoom ñëpp dañ ko wàññi ndax nag lu yées loolu luñ ko jëndee ci gerte ci kilogramme bu nekk bés bi le jour moom ma nga ca tàggat yaram ci Sénégal ginnaaw coupe d'Afrique bi ñu amal ca Cameroun yëglekaay groupe immédiat bi ne Idrissa Gana Gueye ak Ballo Touré ñoom ñaar ñëpp dañoo am mbas mi yokk ci lim ñu ko amoon ci gaynde Sénégal yi l'observateur ne loolu nag moo sóob ci guddi gu ba seregul Aliou Cissé mi tàggat gaynde Sénégal yi ginnaaw mbas mi juuxu ci équipe nationale bu Sénégal ñu bàkku jëm ci lamb ji sunu lamb yëglekaay bi ne Ama Baldé ndax mooy nekk ñetteelu roi des arènes bu Pikine ginnaaw Eumeu Sène ak Tyson yëglekaay bi ne face à face Ama Baldé sël bu ndaw ak Modou Lo gu nekk Rock Énergie gi ginnaaw élection locale yi lay am lii am ca boulevard de Gaulle réew mi quotidien moo koy xëy xamal yëglekaay bi ne am na benn waay boo xam ne dafa takkoon jabar jël ko bor gu bëri def ko ci mariage ba xëy bés dërëm yoratu ko dem sàcc ay rob yu bëri ci chinois bi mënoon liggéeyal ba waxtu wi fëgg nañ ko benn weeru kaso boo xam ne da koy tëdd moom waa ji nga xam ne moo sàcc rob yi yëpp te xëyma gi toll ci ay millions yu bëri ci réew mi mais da ngay seet loolu rek gaay nan sant Seex Saaliw moom mi tax tey nu am xéewal boutique yu Xelcom xéewal waa kër Serigne Saliou Mbacké di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle am ay garab yu baax lool yu mucc ayib di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee ay garabam baax lool te efficace ñëpp di ko wër mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente garabu Xelcom xéewal ñëpp xam nañ baax gi mu baax yëmul ci garab dong day yëngu ci wàllu seet ak ñaan gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi 75 440 93 70 wala 77 861 53 25 wala 77 861 53 25 sant naa sëñ bu mel ni nga mel yombuloo sant nan Xelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Xelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey